alhamdulillahi hatta yarda wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin al-murtada wa ala alihi wa sahabatihi dawit tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqal muslimuna al fawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi ñu leen nuyoo damay continuer di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci fanweereelu yaa ayyuha alladina amanu ak ñett ñu defoon ci ak yéen ñaari émission ci benn bi tey war a nekk suñu ñetteeli émission ci même yaa ayyuha jooju di ay walisam taqullaha wa butagu ilayhi alwasilata. taqullaha ja waxoon naa la taqwa li mën a maye, waxoon naa la ne caabi ñaari njémmañ la, dana tijji dana tëj. dana la tijjil mbooleem xiiti xéewal yi nga soxla ci àdduna ci barsaq ci àllaaxira, dana la tëjal mbooleem xiiti musiba yi ngay ragal ci sa àdduna ci sa barsaq ci sa àllaaxira. xéewali àdduna bi ci ëpp doole mooy xam-xam bu yër ba ak bu yëg ba. bu ñaareel ba moo doon wërsëg, bu ñetteel ba moo doon mucc ci say noon gannaaw bi nga amee cër ya gaay yàlla yay am, yàlla classé la ci nitam ñam tànn nga mucc ci say noon. ñeenteel ba mbaa juróomeel ba mooy deexaale ñeenti xéewal yile di xéewalu xam-xamu bi yër ak yëg ak bokku ca gaay yàlla ya ak timit wërsëg. xéewalu barsaq bi ci ëpp doole mooy nga bokk ci ñi yàlla tijji seen rooxu ya, ñi nekk ay missionnaire di doxi ay mission di dem di ñëw di dajeeg ñañ bëgg a dajeeg ci lépp nekk aw yi wuy dolleeku waat ci seen carnet jëf ba gannaaw ba ñu dee. xéewal ak àllaaxira ba ci ëpp doole mooy tàbbi aljana ànd ak làq ngërmande yàlla. yii la yëpp waxoon naa la ko aaya par aaya ne ragal yàlla rek moo koy maye. waaye nag musibaay àdduna yi bi ci gën a métti mooy réer, bu ñaareel bi mooy ñàkk, bu ñetteel bi mooy ñàkk connexion ci sa digganteeg sa borom. bu ñeenteel bi mooy bëri ay noon te ñoom ñëpp mënal la dara mu doge mu jaaree ci dogalab yàlla bi. yooyu kum dal ci sa kaw rek sa àdduna yàqu na. li ci mën a muslim mooy ragal yàlla. waaye tamit barsaq la fa gën a nekk xees ci mbugal moo ñuy tëj sa rooxu gi. ña nga xam ne ña nga fa texe jàpp ne deego, ñi nga baxee àdduna ne deega bu yàgg ndeke da ngaa takk ci diggante bi, jugee ko nga fii te yeggoo fa nga jëm. noonu dana am ñoo xam ne seen roox yi dañ leen a tëj di leen mbugal ba bañuy walee bufta ba ñu téye seen loxoy càmmo yi ci seen téere jéggi siraat surox dem safara. yàlla na yàlla musal ñu ci mbugalam àllaaxira gàcca
ke ci ëpp doole mooy suñ borom wàccee sàngi ci sa kaw tàbbal la safara yoola yëla yëpp ragal yàlla rek moo ci mën a musal nit waxoon naa la ragal yàlla dana la jox xam-xama bi yër ci wattaqullah wa yuallimukumullah jox la xam-xama bi yëg ci in tattaqullah yaj'al lakum furqanan kalaase la ca gaay yàlla ya ca wa ma kaanu awliyaahu in awliyaahu ila almuttaqun ragal yàlla dana la jox wërsëg ci wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ragal yàlla dana tax a mucc ci say noon wa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kayduhum shay'an ragal yàlla dana tax nga xam mujj gu rafet ci wal aqibatu lil muttaqin ragal yàlla dana waral nga dem aljana ci inna lil muttaqina mafasan hadayiqa wa anaban ragal yàlla dana waral ngay jàllantu ci kaw étage ya lakin sin taqaw rabbuhum lahum xurafun min fawqiha xurafun mabniyatun tajri min tahtiha anhar waaye ragal yàlla dana waral ngay xéewloo ñeenti sew ndeya masalul jannati lati wa'ida al muttaquna fiha anharun min ma'in ghayri asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin lazzatin lidharibin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa waaye yooyu yëpp waxoon naa la ko waaye ragal yàlla dana waral nga mucc ci mbugalam barsaq maag tëjëg rooxu gaag ci su mënu na jëla dina taqaw ragal yàlla dana waral nga tabbi aljana bokku ca ña gën a kawe loosuma su ko loolu aya di ko tegtale ci alquran dafa bëri tilkal jannatu lati nuurisu min ibadina man kaana taqiyan cala ak yeneen ci ay aaya yoo xam ne ku doon lim seen bëri ga kenn xamul ni mu toll bokk na ca qul azalika xayrun am jannatul xullati wa'ida al muttaqun bokk na ca inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin naim bokk na ca uslifatil jannatu lil muttaqin bokk na ca innal muttaqina fi maqamin amin yi la yëpp kon ragal yàlla daal sa dëgg mooy jumtukaay boo xam ne ku ko xam ñàkkoo dara ku ko ñàkk xamoo dara moo jara xuloo moo jara xeex moo jara huti te ragal yàlla waxoon naa la ni ko imaam Ali yu tekkee waxoon naa la gaa yi yàlla yi jiitu woon nañ ko tekkee ba ci Cheikh na Tijaani mu ne mooy def ndigali yàlla yi bàyyi tere yi ca na yàlla bëggee wuuteeg ni nga bëggee yow léegi nag ñaareelu ndigle ba lay ñëw muy bam ne yaa ayyuha allazina amanu taqullaa lum ca teg wabtagu ilayhil wasilatu moomu nag mooy bépp jumtukaay boo mën a jottali ko pour mën a laq sa ngërmandey borom boobu jàppale la da nga mën a dem aljana waaye nag nga yëg ne gaaya ba mooy ridwaan maanaam li ñuy sàkku dayo ba mooy some ba la gën a kawe mooy xam ngërmande yàlla waaye nag wasilatu bi ngay mën a utiliser ba mën a yegg ci ngërmande yàlla kooku mooy taatu rahman mooy topp yàlla kon algaayatu hiya ridwan wal wasilatu taatu rahman wasila nag mooy lépp looy mën a jottalikoo ba yegg ci li la tax a jug wala nga jottalikoo ko ba yegg ci ki la tax a jug ida kanat al wasilatu hiya ma yatawassalu bihi ila xusuli al maqsudi fa inna al gaayata wal maqsud hiya ridwanullah azza wa jalla wa hiya ajalu gaayatin yajibu an yaisha al mar'u xayatahu laha wa min ajliha yatlubuha bi taati lillahi jalla fi ulaahu kon wasilatu bi daal mooy looy jottalikoo ba yegg ci li la tax a jug loolu rek mooy wasila waaye fekk nag li nga jottalikoo taxul laa jug la la tax a jug boo ca yeggee rek ngay yëg li nga xam ne moo ma taxoon a jug moo tax boo seetee mbooleem takkaalifi yàllay togg jaam yi dafa gaw ci ñaari yëf mooy baxi tere yi ak jëfee ndigal yi kese
mbooleem santaane yàlla yi li jaam bi mën a sukkandiku mën a xam boromam ci ñaar rek la teeta baxi li la yàlla digal teeta def li la yàlla tere yàlla nag tënk ñaar ya ci ñaari ndigle yi ci ittaqullaha ak wabtaxoo ilayhi wasila ittaqullaha ji mooy teet leen a def li ma leen tere na ngeen ko teet a def waaye wabtaxoo ilayhi wasilata mooy bu leen ñàkk a def li ma leen sant yàlla nag dafa jiital maanaam yuñ tere ya ci yuñ digle yi ndax baxi tere yi moo ëpp doole jëfee ndigal yi ñun ñu ci bëri góor lañ ci jëfee ndigal yi waaye suñu feebar mooy baxi tere yi lañ mënut te tere yi fekk bàyyi xuloo ko jëfee goo ndigal yi jëfee ndigal yi moo lay tax a may nga xam teet maanaam tere yi kon nag waqad bayana alxaq tabaraka wa taala bayanu saafi fi hata alhadis alqudsi yi kon nañ ci baxi xel léegi nag wasilatoom goog wax naa la ko wasilatu mii nag ba tey boo ko doon taarifaat man nga wax ne mooy danañ koy wax tawassul di ko wax wasilatu tawassul daal mooy li nga jàpp di ko dimbanikoo yee pour ma man caa joti ba yegg fa nga jëm kooku mooy tawassul kon ñaar yëpp man na tawassul huwa ittixaasu wasilatin wasilatu nag hiya lati yatawassalu biha ila taxsili al maqsud tawassul mooy li ngay jottani ko pour xegg ca la nga jëm wasilatu nag maanaam mooy li nga jàpp kon di ko jottali ko mooy tawassul wasilatu nag mooy li ngay jottali ko pour xegg ca la nga jëm danañ koy jamoo wasail moom wasilatu danañ koy jamoo wusulu lu ca mën a xam nag boo ko jëlee tawsil ak tawassul ñoom ñaar ñëpp benn lañ tawassul benn la ci yoonu ñaan yi benn la ci porte yi nga xam ne moo lay jubale boo ca duggee da nga mën a xegg ci sa borom waaye fekk na maqsudul asli yu ba mooy yàlla kese moom nag boo jëlee baat bi ñaari yoon la wàcc ci alquran benn ba mooy ulaayika alladina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yaxaafuna azabahu debal nga seeti ko ca suratul isra yi aya 57 bu ñaareel bi maayida la ne mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata boo demee ca laa yafqahuna bu Cheikh Ahmed Tidiane Gaye yal na yàlla yokk leeram liggéeyal na diina ji lool liggéeyal tariqa bi défendre weddikat yi mu ne ku mu ci ñaari aaya yi le dafa ñëw ci tëgginu am nag ak xaas ñu jàng usul ñoo ko xam am mooy wax juñ tinki moo ne sàkku leen wasila rek ci lépp man ngeen koo sàkkoo ci kuy dund man ngeen koo sàkkoo ci ku dee man ngeen koo sàkkoo ci jëf ju baax kon yàlla da koo tijj wabtagu ilayhi alwasilata ila rabbihimul wasilata waaye yow nag bu yàlla tinkee boo tënkee rek am nga problème ñi koy weddi ñëpp Cheikh Ahmed Tidiane Gaye mu ne seen problème mooy dañoo ñëw tinki ko te fekk yàlla tënk ko dañoo ñëw tënk ko te fekk yàlla tinki ko yàlla da koo tinki ci lépp luñ mën a jottali ko ba yegg ci suñ borom làq ngërmandeem rek muy lu yoon lu sariya maye te loolu rek moo ko mën a maye tamit ndax kenn mënta xamee yàlla wala xegg ci yàlla wala jot ci looy jottali ko te fekk duut lu sariya tëral mënta ne soo ko defee da nga sonn te dafa nga jëm doo fa yegg kon yàlla dafa koo tinci mu ne nag la ko doree fi ñu yónnee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci juróom benn téeméeri at yi njëkk yépp sahaba yi jaar fi taabiina yi jaar fi
taabiina yi jaar fi salafu saalihiina yi jaar fi ñooñ ñëpp tamit dañ koo tinki woon amul kenn ku ko mos a tënk moom daal ñi ngi ko commencé tënk ci ibnu taymiya ba mu ñëwee moom moo jël ne daal tawasul d'accord waaye dañ koo war a def ci kuy dudd nit ku baax di ab yonantu mën nañoo def tawasul ci moom jamono jamuy dund waaye bu xasee génn àdduna kenn war def tawasul ci moom Cheikh Ahmed Tidiane ngay ne waaw xanaa dangaa foog ne kooku ñuy def tawasul ba muy dund ngir jëmmam ja da nga koo saxal kartanam gu mën a jaamaarloog yàlla ak bu demee ba dee nga ne duñ def tawasul ci moom da ngaa jàpp ne kon ba muy dund la mënoon dara waaye moom bu xasee dee mënatul dara loolu mu ne ak yéer la ka ngay def tawasul ci moom mënu dara nga koo jottani koo kese waaye fekk na maqsud ba lépp mooy rabbul izzati wal jabarut kon boo ko tënkee ci dund rek yaa ngi manal ku mënul yaa ngi wéer yaa ngi jël ak wéeru waaye ci koo xam ne ku wéeru ci moom daanu moo tax mu ne jéem koo tënk moom tawassul ci kuy dund di ko dàqal ci ku dee réer munu koo paase ndax amul benn yax buy tegtale loola du ci alquran du ci hadis alquran na ngi ni ñaari yoon la ci wàcc te da koo tinki mais tënkut ko boo seetee dem ci jawahiru rasail bu cheikh al islam haji ibrahim mu ne tawassul bi yàlla ne yaay wal fattaqullaaha wabtaqu ilayhi al wasilata mu ne alquran mooy firi alquran yàlla bam ne dem maanaam sàkku leen jëm si ci man lu leen mën a jottalikoo ba ngeen xeeg si fa mel ni dañ ko laaj ne ko waaw maa hiyal wasila lan mooy wasilatu yàlla firi ko ne wasail yi ñetti xaaj la bi ci hëpp doole ci wasail yépp mooy topp sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund ak bu génnee àdduna yépp nag ndax aaya ji kat daf ko idlaaqal mooy qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah xeeti wasail yépp topp yonantu moo ci ëpp doole ci ba muy dund ak bu génnee àdduna moom rek la yàlla joxoñ ne wa in tuti'uhu tahtadu su ngeen ko toppee da ngeen jub mu ne ñaareelu wasail yi ñaareelu wasilatu ba ca wasail ya mooy topp ku topp yàlla ku topp yàlla kooka moo xam ab yonantu la moo xam ku topp yàlla kooka ab waliyu la nit ku baax la ab sëriñ la bu baax moom la alquran ne wattabi sabila man anaba ilaya toppal ku jëm si ci man kon foofa tamit ñaari wasail yi la yëpp ku xam xel la yàlla utilisé moo xam ku xam xel kooka ma ngay dund moo xam ku am xel kooka génn na àdduna fii man la utilisé tam man ismu mawsul lil aqil la wattabi sabila man anaba ilaya bële qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni damir jooju ci yonantu bi la dellu mooy toppaleen ma man yonantu bi te mooy ndax mooy wa in tuti'u tahtadu beneen ba ca tegu nag ci wasaa'il yi mooy sax ci lu baax lu sunna jàngale alquran jàngale ko nga koy defandoor ak ñu baax loola naafila guddi ca la bokk dappetoo jàng alquran ca la bokk dappetoo koor gudul koor ak farata ca la bokk dappetoo jokku say bokk ca la bokk dappetoo ku ñaawal nga rafetal ca la bokk dappetoo ku la dagg nga jokku ca la bokk moom la alquran ne wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi fekk na yuriduna wajhahu ndax lu rek mooy xaaya ba kon wasaa'il yi ñett yii la moom la alquran tudd léegi alquran moom mooy firi alquran bam ne yaa ayyuhal ittaqullaaha wabtaqu ilayhi wasilata ñu ne ko maa hiyal wasila mu tudd yéen nii bu njëkk bi mooy topp yonantu bi bu ñaareel bi mooy topp ku topp yàlla bu ñetteel bi mooy sax ci jëf ju baax di ko defandoor ak ñu baax rek kese yile yépp ni mu amee texte ci alquran ma wax la ko ni la amee texte ci hadis boo jëlee topp yonantu bi yonantoo taxaw ne man ataani faqad ataa allaha waay man mii képp ku ma topp nga yàlla ndax man rek la yàlla ne wa atiu llah wa atiu rasula kon loolu am na yax ci alquran kon yonantu bi mooy première wasilatu ci wasail yépp
wasaa'il yépp topp yonantu moo ci gën a wóor moo ci gën a jub moo ci ëpp ak mucc boo jëlee nag topp ku topp yàlla ab yonantu la ab waliyu la muy wattabi sabila man anaaba ilaya waaye boroom xam-xam dañuy wax ne man qallada aliman laqiyallaha saliman waaye ku roy ku baax ku jub ku topp yàlla boo dajee yàlla sa lëg da nga mucc waaye nag boo jëlee nag tabarakallahu jëf-jëf ju baax sax ca xoor ak jàngal quran ak naafila ak yeneen ya ci haju kooku moom demal ci riyadu salihina yi doon toog ci jàngale hadis bu daw yaram bi nga xam ne ñetti nit lañu woon xëy rek takk seeni bagage ngir bañ ak noteel ci seen réew bañ ku leen imposé bokkaale yàlla ak bañ koo jaamu ñi génn dama dem ba ci yoon jant bu so dab leen ñu dugg ci menn xuntu ne nañ fanaanal bu bar setee rek ñi doxaat bi ñu duggee ci biir xuntu mi rek benn doj rëcc ñëw tëj buntu xuntu ma yu doon tooy jàngale ne nag lii bi muy xew fekkut ma fi maa ñi leen jiitu woon la léegi nag ñoom ñett xam ne ku leen mën a fekk fii jëlee fi xeer wi amut ñoom ci seen bopp mënuñoo déplacer xeer wa te xam nga dee yëpp li ci gën a métti mooy dee goo xam ne yaa ngi jàkkaarloog moom ñoom ñett ñëpp ñu ne nañ def tawassul kenn ku ci nekk seet yëf yu baax yam jëfoon bu mu ci xëpp yaakaar mu def ci tawassul ci yàlla xettali ko ci moom mu dimbali ñu ci lii ndax moom rek moo ñu ci mën a génnee ñett lañ ku njëkk ne yow yàlla man mii de amoon naa ñaari waajur muy sama ndey ak sama baay ma fonkoon leen fonk gu day ni du ma lekk lu dul dañoo lekk ba suur du ma naan lu dul dañoo naan benn bis jot ma demoon sàmmi guddee ñëwut rat indi meew ma guddee ñëw fekk ñoom ña ngay nelaw ma siblee na yee sama doom yaa ngi ma wër xiif bay jooy ne naa leen jox ñi lekk ma ne leen duma ko mos du ngeen ko mos lu dul ki ma tax a am ñoo ko mos ba pare ndax damay wax ni ki la tax a am lu mu am war nga caa am boo xamee jom bu ndey xamutoon ak bàyyi xam doo xam bàyyi xam dara kon nag ki la tax a am boo xamee dara bañ leen bëgg leen koo xeñ yàlla far xeñ la ko nga mujj torox bu la yàlla suturaalu nga dem safara mu ne tamit sit naa yee sama baay ak sama yaay respect mayut ma fekk leen ñi nelaw ma leen yee xorma mayut ma maag sama doom yi ñuy lekk te fekk réeruñu ndaw ku fonk waajuram mu téye këll ba sukk ci kanam baayam ak yaayam ña ngay nelaw doom yaa ngi ko wër di jooy mu ne duma ko mos du ngeen ko mos ba tañu ko mosee ñoom ba desal ñu door a lekk seen des ya waaye ji jamono gis koo xam ne ndesam lay jox yaayam mbaa mu jël ndesam jox ko baayam mbaa ngi jox ko mu seet la gën a baax jël la gën a bon jox ko ndeyam ak baayam même ca dëkkuwaay ba sax boo demee fa gën a bon lay dëkkal yaayam mbaa fa gën a baax boo demee néegam nam ko defaree jàpp na ñi ay màgge lañ bëggatul dara jël seen néeg yi kenn xamul lu muy niru yooyu yëpp ñàkk ko xormaal sa waay la saa yoo demee ba sa néegu séet bi dàq sa néegu yaay dëngee nga say waajur sa néegu séet bi dàq sa néegu baay joxoo xorma sa baay ndax bu sa baay amutoon doo am bay am séet kon loo xam nañ ca jiitu léegi nag mu tee këll baag meew ma baay jaag yaay jay nelaw ba guddi gi sori ñi xeew mu door leen a jox ñi lekk ba suur mu door a jox doomam ya ñi door a lekk mu ne yow yàlla jëf ju baax jooju ma jëfoon ngir xormaal samay waajur su fekkee ne yaa taxoon maa ngi lay ñaan yàlla nga ñu xettali ci xat-xat bi ñi ne xeer wa yonent bi ne mu déplacé wu bu doon ñetti xaaj daal ñetteelu xaaj ba dem na moom daal bopp xaj na fa waaye mbagg mënta génn
bàyyi bu saaxu mën a jàngale mi mu ne jeexal naa nag yéen ñaar yéen a ci des. ku ñaareel ka ñëw ne yow yàlla amoon naa sama doomu baay tëx moom laa gënoon a bëgg ci jigéen yi nekk ci kaw suuf ma bëgg ko dem ñi may ma ko néew doole tax ñi xeeñ ma ko may ko am doole. jamono dem ba dab ki amoon doole ak ñàkk jamono dem ba dab man mii ma néewoon doole ci ak xam ndaw suñ ma xeñoon ñàkk lum dundee ñëw seet si ma ne ma boo ma jàppalewut du ma lekk, sama jëkkër du lekk, sama njaboot du lekk. mu ne ko d'accord naa jàppale la waaye yow tamit foog nga jàppale na moom daal fokk ma séq ak yow li nga xam ne depuis ñu nekk xale ba léegi mi ngi woon sama xel. bu loolu amee nag sama aajo faju na man ma fajal la sa aajo. ndaw sa ne ko loolu duma ko def, wan ko gannaaw demaat ba ci kanam xam ne pexe amut mu ñëwaat ne ko dimbale ma te yàlla tax. mu ne ko d'accord yow tamit dimbale ma te yàlla tax. góor gu doy waar la. mu ne ko daal boo ma dimbalee ma dimbale la. ne ko kon baax na ndax xam naa ne boo ma dimbalewut du ñu reer tey du ñu ndékki ëllëg du ñu añ suba man ak sama jëkkër samay doom. kon ñàkk pexe la. baax na yow sa bëgg-bëgg mooy ànd ak man baax na pare naa. waaja tekki tubay ja ba dara la su dul ànd ak doomi bàjjanam ji. doomi bàjjan ji ne ko sama càmmeñ ragalal yàlla bul xob bi jaaro bi te fekk joxoo ko xaqam. ragalal yàlla ci ni la yàlla melal, ragalal yàlla ci ni la yàlla defal ak nga ragal yàlla ci ni ma yàlla def. mu takkaat tubay ja di lox ne ko sa soxla yëpp tey ma fajal la ko. waxuma la yow njaaloog yow waaye bis ni ki tey laay bàyyi njaalo. keroog la góor googa doxee bàyyi njaalo la doon bëgg-bëggëb doomi bàjjanam ji jëpp mu fajal ko. mu ne yow yàlla gis nga loola ma defoon, su fekkee yaa tax maa ngi lay ñaan xat-xat bi ñu ne yàlla nga ñu ci génnee. xeer wa yonent bi nee na mu déplacé wu ba bu doon ñetti xaaj ñaari xaaj ba dem na. bàyyi Ibu Saaxo mu ne jeexal naa. ba bu doon léegi daal mën ngaa wax ne mbagg mën naa dem waaye ndigg mënta génn ak biir. ndax biir ya dañoo rëy, bu biir rëyee du génn. mu des kenn ka ne ñoom ñëpp ñu ne ko yaa ci des ñun ñaar at mi nañ yow nag sax at mi mooy suñu at mi boo échecgee ñi échec. mu ne yow yàlla amoon naab surga mu ma daan sàmmal weer wu dee ma fay ko bañ demee ba ca weer wu mujj wa maa ngi moom ñu yàquwante ba métti mu géddi payoor ga daw woon ma gannaaw. bi ma wanee gannaaw wallahi ma téye payooram googa noona jëndal ko ci ay gàtt yi di jurante ba soppeeku gétt. benn bis mu jaar fa ne ndax xàmmee nga ma ne ko déedéet. mu ne ma man maa doon sàmm bi la doon sàmmal l'an 2000 nangam loolu léegi ne l'an 2015 ñu dem ba ca weeru mujj yoo ñu yàquwante amee loon nga ma 20 junne moom laa ñëw pour nga fay ma ko. mu ne ko lii ngay gis ci ay nag ak ay xar ak ay bëy lépp yaa ko moom. mu ne ko bul ma yëjji bul ma reeloo bul ma kafe. mu ne ko wallahi kafe huma la yëjji huma la sa payoor gu mujj ga laa la jëndalee xar moo ma jur ñuy jur wante ba soppeeku ay nag ba soppeeku tey gétt gi jëlal lépp nga màngu ko yóbbu soxla huma ci dara sa xàq la. yow yàlla su fekkee jëf ju baax jooja yaa taxoon ma jëf ko yàlla nga ñu xettali ci xat-xat bi ñu ne xeer wa écarté wu ñoom ñett ñi génn. lu leen ko may dañoo def tawassul ci seen jëf ju baax juñ jëfoon yàlla sowe leen. kon hadis boobu seeti ko ci riyaadu saalihiina muy tegtale tawassul nekke sax nit mën na ko def ci jëfam jum jëfoon. waaye nañu xoolaat ñi jàngatalaat settantal ñetti jëf yi
buñ ca baxee ko ñun ñëpp ñu bokk dem course ci ñetti jëf yi kenn ki jëfam ji ma ëpp yaakaar ci jëfam mooy rafetal jëmee ci seen ay ñaari waajuram ba am seen ngërmande keneen ki jëf ji ma ëpp yaakaar ci jëfam mooy fegu bañ a njaaloo donte dem na ba yomb la ku ñetteel ki mooy mënoon a lekk xalli jàmbur te dara du la ca fekk nga fexe ba mooy tandiku lekk xaqi jàmbur ñetti jëf yi maanaam ëpp yaakaar ci ñett ñile mooy li ñu gën a dëggate tey actuellement ci suñ pénc mi lekk xaqi jàmbur rek jël ronka ñu baadolo di ko siimee cerey buur ja mujj ñu ne lóor ronka ñu baadolo yi mujj jeex te taxul mu jot ci xaqam ñaareel bi ci suñ penc mi ji jamono ku la mujj a juddu gën laa ñeme njaalo ku la ëpp wërsëg bu ko yàlla dimbalihut mu ëpp la ndomba tànk bu ko yàlla dimbalihut moo la gën a ñeme njaalo waaye ñetteel bi mooy ñàkk fonk waajur ñetti baat nga ne waajur yi dañoo compliqué kii dafa bëri wax kii kenn mënta dëkk ak moom te yow mii ba ngay bëri wax di yoox ak yooxu jooy rek nga man ak yàq sa bopp moom rek moo tànnoon dëkk ak yow nga dem a dem ba war a dëkk ak moom sa jabar ji ne la man kat maire yi dañoo bëri bruit goro yi neexu ñoo dëkk ak wutal ma appartement te kuy wut jabar sa waajur a war a tax nga wut appartement abandonné sa yaay sa baay yaag sa jabar ja ci appartement yàlla ne baax na ba ngeen ni mujj mooy sottante ndox mu tàng de kenn ku ne saaga sa morom moo tax jamono ji koo fi gis mu takk soxna wutal ko appartement bu ñuy téeméer mën naa waat ne juróom-ñeent fukk yëpp échec nañ ñëpp mujj nañ ci xeexoo saagoo wante dem tribunal ca ban yu guddi yooya ñu leen di régler kenn ku ci nekk bëgg a génn sa morom waaye bu ñu ñëwoon ñoom ñaar ñëpp nekk ci seen ron nday ak seen baay ji ne ko doom maa la njëkk a nekk jëkkër fakk yëpp maa la ko gën a xam boo teggee yoon ci ni nga war a joree sa jabar ma xoola yedd la wan la yoon wa yaay gene la yow sama goro maa la njëkk a nekk jabar maa la gën a xam ki mat maa la gën a xam fakk ya problème bu ci ne mu la cay dimbale da ngeen di mujj rek yéen ñaar ñëpp ngeen mujj am li ngeen bëgg waaye suñ ñaari sëy yi nañ ko xeñ ak suñ ndey ak suñ baay ak suñ njariñ yi ci dëkkuwaay ci lekk mënuñoo bokk ak ñoom nangam ak nangam dem beddeeku mel ni ab cuuj yàlla dina mujj cuuj booba ba mu beddeekoo ngir gis xéewal lu ko fay fekk jaan lam doon beddeeku mu lekk ko lekkaale lam doon beddeekul foofa tamit képp kuy beddeeku sa ndey ak sa baay foofa ngay mujj toroxaj kon kooku mooy tawassul ci jëf ju baax def jëf ju baax joo jëf nit mën na ca def tawassul yàlla xettali la waaye sax def tawassul ci koo xam ne dafa jëf-jëf ju baax yow sax jëfoo ko mu nekk ku ñu yàlla royloo kooka sax tawassula mën nga cee def tawassul yàlla xettali la looloo dal suñ maam Adama moo dal yonentu yàlla Noox moo dal yonentu yàlla Yusufa moo dal yonentu yàlla yi jiitu woon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp bañ nekkee ci xat-xat booba yonentu bi ñëwagul ci saahir baxee ko ci kiiraayal faddu war a ñëw Cheikh na Tidiane ne bu kenn wax kiiraaya ñàkk yonentu mosu fee jug waaye kiiraayay faddu rek la ne woon mu ne nag gaaya ñoom ñi ñëpp dañoo def tawassul ci moom te booba sax ñëwagut yàlla xettali leen ci xat-xat yañ ne woon moo tax mu ne demal nga laaji yonentu yàlla Ibrahim xat-xat bam nekkoon bañ ko sànne ca safara wax ci sayiduna Muhammad la def tawassul yàlla hebal Jibril mu wax safara wa ne ko qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim Ibrahima mucc ne mbooleem li ma dund ci àdduna la ca gën a neex mooy jamono ya ma nekkee ca safara wa moom la maam Khalifa ne wa qiila yaa naaru kuuni lil xalili bihi bardan fa kaanat kama qad axbara al aali mu ne tamit noonu yonent yàlla Noox ba ko nit a ñu sonalee suma borom ne ko xettal gaal mu xett gaal ga war caa dugal ca ñoñam ña ci darajaay yonent bi la xettali ko yàlla dimbale ko ba mu mujj dugg ci gaal gi gaal gay daw
moom ak juróom-ñetti fukki nit ña ca nekk ba mu mujj sowewu nitam ñett torox maam Khalifa ko wax nee na bihi tawassala nuuxun fi safinatihi fi lujjatin min miyahin zaati ahwali mu ne waaye ka leen njëkk ñoom ñaar ñi ñëpp mooy yonentu yàlla Adama kooku moom sax hadis la ba mu nekkee ci xat-xat ya ci faggulam faggu ci lekk garab ga ba sama borom wàccee ko ci la xool di daw di wut buntu ba mu gis kenoy xaras yi ñu bind ca laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah mu ne yow yàlla maa ngi def tawassul ci sa jaam bii di muhammad mu ne ko ndax da nga koo xam mu ne ko yow damaa xam ne ku fiir nga sa tur wi bañ ba xamul tomb tur wiñ lay wéetale sax xamul tomb kon koo ko dendaleeg rek jox nga ko cër yàlla ne ko kookaa tax sax ma bind la di daal di jéggal ko maam Khalifa way na ko mu ne wa aadamun qubilat min qablu tawbatuhu lamma tawassala lil haadi min al aali fekk ma nga junj hadis bi yonent bi wax ne lama tarafa aadamul xati'ata qaala ya rabbi asaluka bi haqqi muhammadin lii la aadama wax la mu ne bi aadama fàggoo ak ñaaw téef ci baatin la de ci zahir la waaye du ci baatin de mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan ci xaq yonantu bi mooy darajaay yonantu bi nga jéggal ma sama borom ne yaa aadamu wa kayfa arafta muhammadan walam axluqhu noo def ba xam yonantu bi te man bindaguma ko qaala mu ne ko yaa rabbi li annaka lama xalaqtani bi yaddika wa nafaxta fiya min ruuxika rafa'tu ra'si fa ra'aytu ala qawaa'imi al arshi maktuban laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi fa alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahaba alxalqi ilayka fa qaala allahu sadaqta li annahu fa qaala allahu sadaqta innahu la ahabu alxalqi ilayya ud'uni bi haqqihi faqad gafartu laka wa lawla muhammadun ma xalaqtuka lii hadisul qudsi la hadis la bopp boo ko bëggee seeti demal ca mustadrak buxaari yu ci sartab buxaari yoog muslim waaye baat yi danañu wute loolu la boo demee ca tabarakallahu laa yafqahun da nga ko ci fekk waaye imaamu Qastalaani yu wëral na hadis bi Bayhaqi yu wëral na ko alxaafisul Haytami yu wëral na ko mu Tabaraani yu solo ko mu nekk ca mujamul awsat demeet kon yonantoo ngoog ba mu ñëwagut sax yonantu yi ñu ngi doon def tawasul ci moom pour yàlla xettali leen ci xat-xat yooya nga xam ne ca lañ nekk wax naa la aadamaak tawasulam ga ak may gu rëy gëm ca jëlee wax naa la ko waaye du moom rek su ma ko doon topp bañ a guddal danaa la wax ne timit ci moom yonantu bii ci la Zunnuuni mooy yonantu yàlla Yunus ma nekkoon ca biiru jën wa ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimina maam Khalifa nee na ci yonantu la def tawassul moo tax mu ne bihi tawassala waxal ma qad i'takarat Zunnuuni fan jaaba minhu kullu aw jaali bihi tawassala ayubun li illatihi fanaala bur'an wa amwalan bi amwali bihi najaatu kalimillahi hina ata firawnu wal bahru dhu mawjin ka ajbali bihi tawassala ruhullahi kilmatuhu fa qaadahu li makanin rabbuhu aali kon yonentu yàlla Isa ci yonentu la def tawassul ba ko gaa yi bëggee rey yàlla sowe ko ci wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum yonentu yàlla Muusa ba ko Firawna dàqee ba gaayam ne ko inna la mudrakuuna mu ne inna ma'i rabbi ci yonentu la def tawassul Firawna mujj lap ak ñoñam ña Muusa mucc yonentu yàlla Ayuba ak feebaram bu métti ba ci yonentu la def tawassul yàlla saafara ko kon dama ne yonentu bi ba mu ñëwagut sax yonentu ya ko jiitu woon ci moom lañ doon def tawassul wax naa la Adama ak hadis ba ca wàcci waaye tay ma wax la tamit ba yonentu bi ñëwee boppam ala kulli xaal ba mu fi nekkee moom yonentu bi sahabaam yu tedd yi dañoo continuer di def tawassul ci moom booba mi ngi fi ku ne jàng na hadisab gumba ba muy maanaam darir ba mooy
tabarakallahu mi nga xam ne ndeysaanam yàlla muuroon ay bëtam mu bëggoon a gis ñëw ci yonantu bi bu ko defee ne allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika nabiyi rahmati ya muhammadu inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati fa taqdi lii kon gumba baa ngoog silmaxa bi laa bëgg a wax mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan di jubluwoo ci yow sa yonantu bii di yonantu bi yërmande yow yàlla man mi jublu naa ci yow jubloo naa sa yonantu boobu ci yow ci sama aajo ji nga fajal mag ko bam ñaanee ñaan googa gannaaw ba ko yonantu bi digalee mu jàpp ak la ca xaju moom gumba ba ca la doxee rek gis ca saasa lu ko may def tawassul ci yonantu bi fekk yonantu baa ngi dundu mu def tawassul ci moom lam bëgg yàlla defal ko ca saasa waaw ñaan googa nag silmaxa bi wax balam bëggoon yàlla defal ko ca ñaan gaa nga fam nexoon de boo ne dama silmaxa wala ma xam aajo def ko te fajuwut yaa newut fa nga waroon a ne waaye ñaan nga moom fam nexoon moom mang fa kon boo demee ci Cheikh Ahmed Tidiane Gaye maanaam mu ne hadis boobu mooy bi gën a tegtale tawassul ci yonantu bi fekk ma ngay dund bu ko defee kon ñaareel ba mu ne benn sahabi yu bu mag bu ñu tuddee Usmaan ibnu Hunayf moom de ci hadis bii la déggee ba benn waay ñëwee ci moom bëgg ci Sayyidina Usmaan am ca soxla saa yu demee du faju mu ne ko kaay ma wax la ñaan gi silmaxa bi ñaanoon te yonent bi waxoon ko bam ko ñaanee lam bëggoon mu xam ko yow tamit ñaan ko dem seeti Usmaan soo ko defee la nga bëgg da nga ko xam bam ko ñaanee seetu Sayyidina Usmaan mu dem gis ko nam ko bëggee woon tamit mu xamee ko soxla ca faju kon loolu ñaareelu tegtal la muy tegtale def tawassul tabarakallahu ci kuy dund kon gis nga kii def bu njëkk bi kon yonantu bi la ab sahabi yu la ak ab yonantu bi fii nag tey bu ñaareel bi ab sahabi yu la ak moromam sahabaam kon ndeke sax mën ngaa def tawassul ci kudut ab yonantu yàlla faj say soxla ñetteel bi mu ne Sayyiduna Umar ibnul Xattaab def na tawassul ci Abbas mi bay taxu yonantu bi ba nga xamee na ni beekoor daboon na sahaba yi ñu soxlawoo taw Sayyiduna Omar mi dégg diine génne Abbas ne yow yàlla dañ daan def tawassul ci sa yonantu bi ngay taw tey gisatuñ ko ci zahir ñu ngi def tawassul ci sa bàyyi tax ci bàyyi taxu sa yonantu bi di Abbas nga xettali ñu ci taw bam ko defee rek ci la yàlla ja taw ba yaa ngi dégg Hasan ibnu Sabit mi ngi nettali tawassul ak Sayyiduna Omar gi ci Sayyiduna Abbas ne sa'alal anaamu wa qad tataaba'a jadbuna fa sagal gamaamu bi gurratil Abbaasi loolu la ca man amu nabii wa sinwu walidihi alladi warisa nabiya bi dalika duna annaasi ahyal ilahu bihi lbilada fa asbahat muxdaratal ajnaabi baada yasi lii la xasaan way ne mbindeef ye de ñaan nañ laaj nañ fekk beekoor ma nga toftaloo aw niir taw ci barkeeb xar-xaramab Abbas bu leer bile mi bay taxu yonantu bi tey mbokkam di doomu ndeyam ci waajuram mooy ki donn yonantu bi walis nit ñi yàlla de dundalee na réew yi àdduna bi yépp ci naataange gannaaw bañ nekkee ci beekoor mu dundalee leen ko ci Abbas ahyal ilahu bii la wax ci Abbas mu mujj wàll yépp naat gannaaw bi ñëpp naagoo gis nga ko tamit
boo demee abbas ibnu utbata mi doomi abi lahab feelu na xasan ibnu saabit ca way wane bi ammi saqallahu alxijaasa wa ahlahu ashiyata yastasqi bi shaybatihi omar tawajjaha bil abbasi fi ljadbi raxiban ilayhi fama rama hatta ata almatar wa minna rasulullahi fiina turaafuhu fa hal fawqa hadha almufaxiri muftaxar lii sëtëb abi lahab mi gënoon a bañ yonentoo ko wax di abbas mi utbatu jur tabarakallahu ñaari doom yi Muhammad mooy utbatu utaybatu ni nga ko jàngee ci siira keroog ba tabat yadaa abi lahab wàccee mu ñëw ne leen du ngeen ma yaakaar yat ma teqalee leen ak doomi yonantu bi utbatu fase utaybatu moom dem ba fi yonantu bi fekk mu toog mu poñe ko xotti yéreem ya yonantu bi ne ko yal na yàlla xirtal ay xajam ci sa kaw waaye ca saam ci njëggama ba ñuy ñëw ñu fanaanal fa la ko gaynde ya lekkee ba soaraaw yaa ngi koy tooñ ne xaw ma ku ñu gis bàmmeelam de waaye ki ndeg ment yi lekk ko kenn du gis bàmmeelam te mooy utaybatu mi doon jéem a xotti deru yonantu bi di ko wax ju bon moo tax kon nag makaro mi foofu rek lay mujj makaro xawma makaruna mii fi utaybatu mujj mii doon yàq deru yonantu bi di dimbale doole ña yàq deru yonantu bi ne yow yàlla nga xiirtal ci kawam ay xaj say xaj gaa ya jéggi ñëw ba ci yoon ñi bëgg a fanaanal fekk xàll ba dafa bëri gaynde ñoom ñëpp ñu jël seen bagage yi wërale ko doomi abi lahab ji ne moom de bu deexee ñun ñu deede waaye gaynde ku ñëw foon baxi di foon gaayay baxi di foon gaayay baxi ba fekk utaybatu mujj ko lekk ba lekkaale yaramam wo yëpp ba bis ni ki tey kenn gisut bàmmeelam lu ko yóbboo bañ sayduna muhammad ba di ko song ci wax ju bon saaga ko di ko wax ju bon ba xotti yéreem ya kon nag makaruna mi wax ju bon ci yonantu bi moom tamit na ko hóor ne fi utaybatu mujj rek ak utbatu foofa lay mujj wala mu mujj fa tabarakallahu kaafir bu bon ba nga xam ne keroog ba yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ku ñuy tuddee kii dafa demoon tukki ñëw togg ñam ba mu toggee ñam nag abu mu'ayt évité yonantu bi ne ko ana la akulu taama kafirin du ma lekk ñamu yéeféer mu ne ashadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi ba tax yonantu bi lekk bi yonantu bi lekkee nag moom xaritam ba dem abi jëhrin ne ko da ngaa ràlliyee mu ne ko déeréet damaa bañoon rek sama ngan gi yàqu moo tax mu ne ko li nga wax du ma ko gëm lu nga fekk yonantu fa mu toog nga tafli ko waaye ba mu ñëwee di tafli yonantu bi taflit ya dellu ci yaramam soppeeku ay picc bu def rek nekk góom ba yaram wa mujj tasaaroo mënta toogati mënta tëdd ba noonu la deexee moom nag la alquran di wax ne wa yawma yaaddu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani taxasu maa rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxi fulanan xalila laqad dallani an dikri ba'da is jaani kon foofu timit makaru na xawma makaru foofu rek lay mujj turam bi sax boo ko jëlee miim la ak kaaf ak raa muy makaru rek ci la baxee ko te yàlla ne wala yahiqul makru sayyi'u ila bihli kon yonentu mu tedd mu sell mooma ku jëmee ci moom lu bon wala ngay dooleel ñuy jëmee ci ñoom lu bon fu bon rek ngay mujj laaj ka abi lahab mi ko gënoon a bañ tey waxuma la moom demam safara ba alquran tudd ko waaye gis nga këram gëm dëkkoon sax mooy duusi màkka ya booy demee tey màkka ca jumaa ja fekk féetee kaw ca xibla ba foofa moo tolloog du kër abi lahab ba ñuy xool sax maanaam tracé ko foofa nekk moo tolloog kabine ya mooy fa mu dëkkoon kon yonentu ku ko bañ yow ci sa bopp fu bon rek ngay mujj fa nga dëkkoon ba tax nga bañ ko tamit fu bon rek lay mujj kon nañ def ndànk ci yonentu bi waaye gannaaw
biñ ko meree lool ñu ngi koy gërëm luñ ko gërëmee mooy waxam ju bon jooja ak dooleel ñu bon ñi le l'islam dana ci jaaree am doole ndax l'islam mooy diina joo xam ne fuñ ko xeexee rek mu yokk fuñ ko bañee rek mu fudd moo tax kon moom tooñ nañu ba mer nañ lool waaye gërëm nañ ko ndax kat waxam ju bon jooja yàlla mën na caa jaaree yokku ci l'islam ndax yàlla saa yu leemee ngëneel ma ngi koy lemmartee ca làmmiñu ñu xañaam ña kon ba mere nañ ko waaye gërëm nañ ko def nañu waaye defal nañu waaye nag moom yëgul ne defal nañu dafa jàpp ne def nañu rek te li ko yóbboo yëpp mooy xat rek foog ne àdduna bi moom rek a fi ne foog ne àdduna bi France rek la déedéet di benn tomb la ci àdduna bi kon nag tawasula ngóog sax na ci alquran ci ñaari aaya sax na ci hadis yi ma la tuddal hadisu ama boobu sax na ci yeneen yonantu ya jiitu woon yonantu bi njëkk muy génn muy feeñ ci àdduna bàyyi ko ci kiiraay ak faddu waaye hatta sax na ci sahaba yeeg yonantu bi waaye hatta sax na sax ci sahaba yeeg seen morom ñoom ci seen bopp moo tax boo demee ca ibnu muflih alhanbaliyu borom xam-xam bu mag la ibnu taymiya moom rek la weegoon dafa daan wax ne laysa taxta adimi samaayi afqahu min ibni muflih mu ne ci kaw suuf man ibnu taymiya maa ngi seeri ne ku gën a dégg fiq ibnu muflih amu fi ibnu muflih mooma wax na ne wa yajuuzu tawassulu bi saalihin mu ne def tawassul ci ku baax dara newut ci kon moom kon dàq na lu sax boo demee tamit ci Cheikh Ahmed Tidiane Gaye mu ne boo demee imaamul qadi Shawkaani yi boo demee ca tuxfatu zakirina nee na ca safa 162 nee na tawassul dara nekkut ci mi ngi def taaliq xadisu darir bi moom la jël tegtal ne dara nekkut ci xaafis ibnu hajar ci fathul baari mu ne tawassul sax dañ koo sopp dara nekkut ci lu baax la sopp nañ ko nit ki def ko waaye boo demee ci imaamul ulusi borom tafsir bu siiw boobu moom bañ ko laajee tawassul dafa ne wa ana la ara ba'san fi tawassuli ila allah def tawassul jëm ci yàlla jëf ko ci darajaay yonantu bi moom sax mu tekke na indallahi xayan wa mayitan dara nekkut ci mu ne moo xam da nga def tawassul ci darajaay yonantu bi jamono jamuy dund ak bu mu génnee àdduna dara nekkut ci boo demee imam ahmad ibnu hanbal borom xam-xam bu mag booba mu ne def tawassul dara nekkut ci waaye kon nag bu imam ahmad ibnu hanbal saxalee imaamul ulusi wu saxal ala kulli haal ibnu muflih moomu nga xam ne moom rek la ibnu taymiya respecté ci xam-xam saxal xaafis ibnu hajar saxal tabarakallahu abbas mi bàyyi taxu yonantu bi saxal omar ibnu xataab mi deuxième xalifa ab yonantu bi pratique ko saxal ko xasan ibnu sabit mi waykatab yonantu ba saxal ko abbas mi doomi xutbatu mi doomi abi lahab saxal ko ala kulli haal yeneen yonentu yo ko jiitu woon ci aadama ba ci Iisaa saxal ko pratiquer ko waaye kon ibnu taymiya bu ko dàqee dana ca wéet lool njabootam nga dong ñoo cay ànd ak moom te duñ ca am ndam kon daal tawassul dara niwu ci alquran tudd na ko ci ñaari aaya yëpp dafa ko tinki waaye tënkut ko am la ko def te nekkul sax léeg-léeg nga gis am léeg-léeg nga gis xaas léegi nga gis maanaam amul muqassas da nga ko gis waaye kii moom am la joo xam ne dañ koy bàyyi ca xumóomi yëtoom ga yow nag lu matale boo ko bëggee tënk da nga wut lay de te da nga ca wéet kon tawasula ngóog ak sax gim sax ci alquran tawasula ngóog ak sax gim sax ci sunna tawasula ngóog ak sax gim sax ca sharaa ya jiitu woon sharia ab yonantu bi waaye tawasula ngóog ak sax gim sax ci jëfi sahaba yi ak sax gim sax ci jëfi taabiina yi ak sax gim sax ñëpp dëppoo ci juróom benn siècle yi njëkk yëpp ci dëppoo juróom ñaareeli siècle bi rek ci la werante ñëw moom ibnu taymiya ñëw indi ci ne mën nañoo def tawassul ci yonantu bi jamono jamuy dund waaye bu génnee àdduna kenn waru ko def tawassul mën nañoo def tawassul te yonantu ya ko jiitu woon jamono jañuy dund waaye buñ génnee àdduna kenn du def tawassul mu mel ni ba ñuy dund dañoo xam kartañ gun mën a jaamaarloog yàlla ba buñ deexee dañuy ñàkk loola tey def tawassul dafa def rek loolu jottali ko
waaye la ko tax a jug dëgg mooy yàlla. kon nag ku ko dàq nga lu sax ku dàq lu sax nag doo ca am ndam rawatina lu alquran saxal di téere boo xam ne lu mu saxal kenn mënu koo dàq sunna saxal ko te lu mu saxal kenn mënu koo dàq lu mu dàq tamit kenn mënutut koo saxal. kon nag tawassul ni ko sariya nangoo ni la ko xàqlu nangoo ndax léegi-léeg nga gis koo xam ne tawassulam muul na ay téeréem waaye ma ngay def tawassul ci ay buur ma ngay def tawassul ci borom moyen ya pour bëgg ñi moolal ko fekk na moom dayoom rek raaya ba yëpp mooy na téere yi muulu rek lépp lu jotali ko ci bind ay leetar maa ngi lay bind leetar bi mu bàyyi ko ci diw jëm ci diw di sàkku nangam ak nangam lépp tawassul rek la. waaye tamit ni nga xamee ne tey tukkikat bi la ko tax a jug mu ne Makka waaye bu defee tawassul dugg ci avion da ko jotali ko rek waaye raaya ba mooy dem Makka rek wala mu dugg ci ay biis wala mu dugg ci métro bi fa nga jëm wala tax a jug fa nga jaar yépp nag tawassul rek la. waaye ki nga xam ne tiib na ceeb bi sax di lekk la ko tax a jóg yëpp mooy biir ba fees bu jëlee kuddu ga di ko def tawassul di jotli ko di tibb ka seet di sàqar mi da ko def tawassul rek mais biir ba fees rek ko tax a jóg. demeet kay dox foo jëm mu ne nangam naaj wi tàng na mu ne naa sol dàll da koo defee dàll yi tawassul pour mën a hegg fi mu jëm ba du yëg tàngooru naaj wi que firi palasooram ba noona. demeet kon amul lenn lu ñuy jëfandikoo ci àdduna bi ba hegg ca lañ jëm lu dul dañoo def tawassul luñ ci defal tawassul lañ jublu duñ ca hegg ci àdduna bi lépp nag lu la ci neex tuddal maa la tuddal yooye rek ak ya ca des. waaye tamit fee ñu jëm ci àllaaxira xamul kenn ku ca mën a hegg ci li nga bëgg lu ne da ngaa def tawassul benn nga def tawassul ci yonantu bi wala nga def tawassul ci yonantu ya ko jiitu woon mbaa gaa yu baax yi mbaa nga def tawassul ci jëf ju baax ci maasala abdi yataxarrabu ilaya bi nawafilil xayri nawafilil xayri yooyu benn la ci tawassulaat yi rek waaye bul jàpp ne nag nawafilul xayri rek moom mooy tawassul déedéet di jëf ju baax rek déedéet di roy kay kuy jëf ju baax ba nekk idole nga ne naa ko roy lu mu wàqi ma suul ko waaye kooka kay tawassul nga ci moom kooka tamit hegg foo man taxit nga ne naa def tawassul ci barkeem ba li may yóotu mu mën caa jot dara niwut ci bokkaale woo dara niwut ci. moo tax suñ mag ñu baax ñëpp koo ca dem ma ngay def tawassul ci darajaay yonantu bi boo demee ci way xaadimu rasul fekk ca bi jaahil Mustafa nangam du jeex bi jaahi rasul du jeex a jeex ci yonantu bi ba benn waay nekk njaareem ay am kuy jënd rasul fekk rasul yi oto yi rek la mu ne kaay jaay ma ko moom ma ngi koy wax ca langue olof bi mu xam moom ma ngi koy déggee ca langue arabiya ba moom jeex na ne ba jàpp ne ku ni rasul rek yonantu bi la war a doon kii jaay rasul rek nga ne ko jaay ma ko muy ay weñ yu ñu leem rek ngir jeex tàkk ci yonantu bi moom ngay fekk maam Xalifa ngay def tawassul ne inistajartu bi jaahil Mustafa karaman wa jaayi ahmada cheikhi xaatimil alami wa jaahi walidina cheikhi xalifati ma al wasaili turran xaamilil xikami loo ca ma mu ne man waxuma la maa ngi def tawassul ci yonantu bi maa ngi def tawassul ci cheikh na ahmad tijani moo ma gën a jege yàlla maa ngi def tawassul ci sama waajur mawlaay haji abdallah maa ngi def tawassul ci mbooleem borom wasail yi ñëpp maa ngi def tawassul ci ñoom ngir bëgg a hegg ca fa ma jëm min assururi wa min kaydil aduwi wa min samatati min aduwin jalibil xumami loo ca man kon nag tawassula ngoog ak sax gim sax ci alquran tawassula ngoog ak sax gim sax ci sunna ak sax gim sax ci waxi borom xam-xam yi kon nag ngay ñaan naan yow yàlla nga ma may ñaanoo waaji de ci dingaan nga ne darajaay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara newu ci da ngaa yëg ne li may sàkku yàllaa koy joxe waaye yàlla mii di ko joxe am na ku ko gën a jege ci man ci kon nag kooka laay jaaree ba xam li ma bëgg mu jeex yonentoo ma gën a jege yàlla naa def tawassul jot li ko ci moom bu ko defee moom maa jot li ci li ma bëgg ci yàlla yonentu yàlla aadamaa ko gën a jege yonentu yàlla siisa idrisa isa noox wala nga ne man nitu yàlla ci moo ma gën a jege yàlla fuuf ñaanuma ko xam naa ne manta maye yàlla rek mooy maye ku ñaan ku dul yàlla bokkaale nga ku xettali ku dul yàlla bokkaale nga waaye nag maa ngi def tawassul ci barkeeb cheikh na ahmad tijani maa ngi def tawassul ci barkeeb
mawlaaya haji abdallah maa ngi def tawassul yow yàlla yàlla nga ma may yàlla naa at mi ci barkeeb xaadimu rasul maa ngi def tawassul yow yàlla lii may hut di soxna yàlla nga ma may na ma ko bëggee ci barkeeb seydil haji malik daara newu ca waaye boo ne woon yow na maa ngi lay ñaan yow alaaji malik yàlla nga ma may nangam bokkaale nga maa ngi lay ñaan yow Seexu Tijaan yàlla nga ma may nangam ñoo ngi ñu ñuy may lañ mënuñoo maye waaye nag mën nañoo jottali ko ci ñoom ba hegg ca kay maye kese bul ñaan alaaji malik bul ñaan xaadimu rasul bul ñaan Seex na Ahmad Tijaani bul ñaan Seex Omarul Fuutiyu bul ñaan maam Khalifa bul ñaan Seex al Islam bul ñaan maam Limaamu booy ñaanal yàlla kat huwal mu'ti huwal maani mooy kiy joxe mooy kiy xeñe kum jox kenn mënu laa xeñ kum xeñ kenn mënu laa jox waaye nag sañ ngaa ñaan yàlla def tawassul ci barkeeb gaa yu baax yi ma tudd ak yi ma tuddut mu mën laa gàttalal sa yoon wi mi ngi mel ni yow mii ne damaa bëgg lu may sàkku ci ministre bi waaye naa ko jaaree ci chef de cabinet bi rek gaw ñu ne la lii mooy numéro am nga xoo ko ne ko damaa bëggoon nangam ak nangam ci ministre bi damaa bëggoon nga jàppale ma ci kese wala nga ne damaa bëgg nangam ci président taxawal ma jaaree ko ci premier ministre mbaa ma jaaree ko ci nangam wala damaa bëgg nangam ci sëriñ bi baaral ma jaaree ko ci bëkk néeg beeg premier ministre beeg yooyu taxul laa jug la tax a jug mooy sa soxla bi faju kese kon timit kay def tawassul ki ngay def tawassul taxul laa jug ki la tax a jug kese mooy yàlla moom rek nga teg ci sa bët moom rek nga yëg ne moo mën a maye moom rek nga yëg ne moo mën a xeñe yëpp nag ay wasaa ilye yooyu mën a heggee ca moom yow nag dàqoo wasilatu oto pour mën a hegg Ndakaaru dàqoo métro bi pour mën a hegg France dàqoo avion bi pour mën a hegg Arabie Saoudi léegi nag ngay dàq nag gaa yi nga xam ne tamit ni métro ñoo gën a efficace métro ci gaawaay ñoo gën a gaaw avion ci sa digganteeg sa borom nga bëgg a dàq loola foo koy teg waaye xel nanguwu ko yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir defal ñu naataangeeg barke xiir ñu ci boppam in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh